وجهت وجهي لمن لديا وبداني لوالدي وجهت وجهي لمن لديا وبداني لوالدي. jërëjëf mbokk yi kon ñu ngi ci waañ wi fii mooy fi nga xamante ne fa la ñuy toggee añ yi ñu war ko jox mbokk taalibe yi nga xamante ne dañuy dem ca Touba ñu àndi ci ak suñu jëwrin yu baax yi nga xamante ne depuis suba ba léegi ñu ngi ci liggéey bi di daa ngi nii moom itam jàmbaar la Serigne Ablaye ngi moom itam xam naa daa nekkagum ci liggéey bi rek waaye ci kanam tuuti dinañ ko jël interview tuuti mu wax impression ci li nga xamante ne mooy bés bi Baye Sall ngi Baye Sall moom xam naa dama koy jël léegi rek laaj ko naka la gisee liggéey bi ci jamono ji Baye Sall mu ngi nii xaaral nañ ko jël rek Baye Sall moom borom Pastef la moom borom baax la moom kenn du moom. salaamaaleykum wa rahmatulah Baye Sall ñoo ngi lay nuyu di la leelal jàmm ci Asalihu TV. waaleykum salaam wa rahmatulah ñu ngi leen di ziar baax tey dalal Asalihu TV di leen jaajëfal baax te di leen di gërëm ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne taxaw ngeen ko. ñoo ngi leen di jaajëfal baax a baax rek ci li nga xamante ne mooy wàccaaw bis bi comme ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo di ko def saa su ne rek at mu jot ñu ngi ciy sant suñu borom baax a baax daaw defoon nañ ko ren teewaat nañ ko di ñaan suñu borom yàlla di yàgg di ko teewee ci barke Cheikhul Khadim am nañ ci mbégte bu baax a baax. waaw macha allah alhamdulilah amin yal na yàlla nangu ñaan Baye Sall ñëpp xamee la Pastef ak déggu yow depuis ce matin ba léegi yaa ngi ci liggéey bi. ban impression nga gis nga am ci liggéey bi ni muy doxee. waaw xanaa ji sant suñu borom rek ndax biig ba léegi ñu ngi fi te xam na liggéey bi yombul foo ñu toog ci guddi gi mën a am préparé bu baax a baax ndax buñ ko defee rek mën a am gën ci la ñuy gën a mën a am temps buñ toogee ci guddi gi xëy daal di defal li nga xam ne moo di sandwich gi buñ ko joxee xëy joxe ko après ñu daal di toogaat li nga xam ne moo di añ gi ci la ñuy jublu nii fi mu ne ndax xam naa ci kanam tuuti rek dinañ joxe li nga xam ne moo di ndekki yi sandwich yi. buñ ci noppee itam dinañ ci jublaat ci li nga xam ne moo di añ bi. macha allah loolu am na solo waaye daa am lu ma seetlu cette année ci daaw daa mel ni da ngeen a xawoon a teel trop joxe li nga xamante ne mooy ndekki li mais cette fois ci moom daa mel ni daa xaw a naaj lu waral loolu. waaw loolu am na ndax loo gis rek maanaam programme la laaj tey daaw xëy na defoon nañ ko xaw a teel lool waaye comme yàlla dogal na ren dañoo changé waat programme bi ne nañ ko pousse ba ay boori 11h yooyu noonu nga xam ne maam ndekki moom. lu mu gën a naaj rek gën a baax moo tax ren ñu changé waat ko te itam du ci yàq dara itam comme dañuy war a teel a dem moo war a ñu changé waat programme bi mën a teel a jublu ci añ yi waaye loolu moom lépp ci liggéeyu sëñ bi la rek ndax liggéey moom loo ciy gën a organisé wu mu ciy gën a baax xëy na daaw teeloon na lool waaye ren moom dañoo jël fas yéene ànd ak ñun fas yéene toogandoog li nga xam ne moo di añ yi ak ndekki yi noonu daal lañ ko fas yéene defee moo waral programme bi dañu changé ko. waa añ bi moom daa mel ni tey moom dina teel a xaw a teel a pare ndax gaa yaa ngi ci léegi fu mu toll fi mu ne nii. waaw fi mu ne nii ñu ngi soog a taal li nga xam ne moo di cin li ndax instant yi teg nañ cin yi ba noppi ñu ngi waaj a sotti li nga xam ne moo di diw gi pour mën a gën a teel a yeewee ko ndax añ yi moom lu mu gën a teew rek lu mu gën a teel rek gën a teel a baax parce que ñu bëri dañoo war a gont màggal yi te booba foofu ñu teel a pare mën a préparé wu mën a dallu tuuti mën a màggal yi moo waral ñu teel a taal añ yi ndax instant yi ñu ngi ci sax xam naa léegi ñuy sotti li nga xamante moo di diw gi pour mën a liggéey commencé waat liggéey bi. ban soññee ngay soñ say mbokki murit yi nga xamante ne ñoo ngi ci liggéey bi ngir ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi. waaw loolu de moom soññ gi moom xanaa dañ ciy njëkkee suñu bopp rek waaw dañ ciy njëkkee suñu bopp ndax liggéeyu sëñ bi moo mel noonu kon maam am na ci soññe waaye amul xaare kon maa ngi soññaat suñu mbokki taalib yi rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ bokk liggéey mu waa Xidmatul Xadim ci safar ak seen taxawaay gu rafet yi nga xam ne at mu jot nii lañ ko baax di ko defee saa su ne rek di gën a góorgóorlu gën a takkuwaat baax a baax te xam ne sëñ bi moom amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am kon nañu yokkaat pas-pas yi gën a taxawaat baax ndax at mu jot rek dañ ci am yokkute baax a baax rawatina li nga xam ne moo di ren gi am nañ ci yokkute bu baax a baax ndax buñ seetloo daaw xëy na mbana yi ñaar la woon ren nag dem nañ bu ci ñeenti mbana kon loolu sant suñu borom rek alhamdulilah lañ ci wax rek gën a soññaat mbokki taalibe yi rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi ñu gën a takkuwaat baax a baax te xam ne liggéey suñ bi moom buñ ci yoxee mukk nañ ci dem ba faw rek li Seex Ibra naan maam wàcc moom benn la ci xam rek mooy wàcc biir bàmmeel kon loolu
ab royu kaddu googu kaddu Cheikh Ibra googu maanaam royukaale ci ñun dañ cee war a góorgóorlu bu baax a baax te gën a takkaat laxasaay yi te ñaan suñu borom mu gën noo kattanal bu baax a baax gën noo dooleel bu baax a baax liggéeyu sëñ bi mais ñu kattan ak pas bu dëgër ndax sëñ bi loolu rek lañ ko mën a liggéeyee pas bu dëgër ak kattan kon ñu ngi koy dagaan ci sëñ bi baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci liggéey bi rawatina jëwri ni xëy na ñun lot nañ ci lool waaye ñu ngi ciitu baax a baax xëy na kàddu yi amaa niñ ko bëggee sax waaye ak niñ ko war a waxee sax lot nañ ci lool xëy na nag ñun lañ fi teg amaana ñu nekk ci liggéey toog yeeg wala organisation yi waa am na yeneen mbokk taal bi xam ne ñoom lañ ko seqal kon ñoo ngi leen jaajëfal baax waa Saliou TV. jërëjëf Baye Saliou Faye ñoo ngi lay sant di la gërëm di sako ci yaaw ay ñaan ndax vraiment kilifa bu mag nga ku am Pastef nga ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax waaye itam di sako ci yow ay ñaan bu ñu fàtte bul fàtte di ñaanal waa Saliou TV ñoo ngi lay bàyyi nga tàggatoo rek Baye Sall. waaw baax na ñaan gi moom ñun ñëpp maasandoo ñaan rek ndax ñun moom kenn ku ne soxla ñaan Saliou TV war nañ koy ñaanal baax a baax ndax liggéeyam yaatu na lool sax te nuñ koy ñaanal suñu borom ci barkib liggéey bi barkib sëñ bi fépp foo xamante ne télé dana fa àgg yal na fa àgg di doole sëñ bi barki màggal gi ñu ngi sant baax a baax ak a gërëm suñuy waajur yi nga xam ne ñoo ñu jàppale ñoo ñu dooleel baax a baax di leen di gërëmaat baax a baax xam naa ba ci kanam incha allah ñu gën a wéyalaat incha allah liggéey bi. alhamdulilah jërëjëf Baye Saliou liggéey bi amatina solo. merci beaucoup jërë ngeen jëf ñoo ngi ak Serigne Babacar Bob Serigne Babacar Bob ñoo ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci Saliou TV. waaleykum salaam Alassane Diabaye ñoo ngi lay delloo ziar lu bëri di nuyu mbokki taalibe yi di rafetlu seen liggéey bu baax a baax. jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu léegi depuis suba ba léegi yéen a ngi fi nekk ci liggéey bi ban gis-gis nga am ci li nga xamante ne noonee la liggéey bi di doxee bu jamono ji. waaw alhamdulilah Alassane Diabaye liggéey bi moom comme ni ngeen ko gisee nii rek depuis weer bi ba mu teroo ba léegi ñoo ngi ci ay liggéey yu bëri yoo xam ne sax bés bu nekk rek ñoo ngi ci comme ni ko sëñ bi diglee bés bu sant yàlla la ñu sant la ko yàlla ci bernde yi def ci bokk depuis weer bi ba mu teroo ba léegi ñoo ngi joxe ay bernde chaque jour rawatina bés ni ki tey nga xam ne magal bi daanaka egsi na nga gis xiiwal yi nga xam ne mbokku taalibe yi ñoo ngi ko programmé pour jàpp ci bés bi ci bernde yi comme ni ko sëñ bi waxee woon li ko dalee ci ganaar ba ci gëléem ci tànk boobu rek lañ nekk comme ni ko sëriñ bi diglee woon. macha allah jërëjëf loolu am na solo trop mais ñu gis ne daaw da ngeen a xaw a nateel trop mais cette année ci moom da ngeen a xaw a naaje lu waral loolu. waaw loolu moom maanaam xëy na jaam ak pexe yàlla ak dogalam naaje na naajewut waaw comme liñ ci soxla rek mooy ñu jox ko mbokki taalibe bi nga xam ne ñoo ngi jóge ay dëkk pour dem Touba ñu xewloo ko te yaakaar naa ba léegi bu paree buñ ko yóbboo ci yoon wi incha allah dinañ taseeg ñoo xam ne dinañ leen ko mën a jox comme loolu lañ ci jublu rek waxtu boo paree rek di nga tombeeg ñi nga xam ne ñoom la yàlla dugal mu war a tegu seen loxo. liggéey bi daa mel ni gars yi ñoo ngi ci waaye wolof daa faral di wax naan fas lu mu gaaw il faut ñu caw ko xiir ban soññe ngay soññe ñi nga xamante ne ñoo nekk ci liggéey bi jamono ji. waaw alhamdulilah loolu moom maanaam lu mënta ñàkk la waaye comme boo xoolee depuis bañ ko commencé di ko def ba léegi nii at bu nekk da ngay gis ne day gën a dem ci kanam day gën a avancé bu baax a baax loolee nag bu mu jaaxal kenn parce que yàlla ci boppam mu wax ne su ma leen mayee bu ngeen santee ma dolli leen kon bésub cant yàlla la lépp lu ci waay di def rek ci kanam rek lay jëm waaw kon mel na ni moom comme bés bi niñ ciy jàppee ci sant yàlla bi nga xam ne moom la Serigne Touba woote loolu rek moo ci feeñ ci kanam rek lay jëm waaw li ci des moom lu ñuy def rek ñu teg ko ci Pastef def ko ngir yàlla ak ngir Serigne bi nga xam ne ni ko Serigne bi diglee rek su boobaa moom ci kanam rek lay jëm waaw gars yi moom ay jàmbaar lañ bu baax a baax a baax waaw ñu ngi leen di gën a soññ rek ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax di ko tàmbalee suñu bopp xam naa ñi moom daanaka amuñ ci solo sax waaw lépp ñoom la rek wax dëgg yàlla waaye comme niñ ko waxee léegi rek kuy def ngir yàlla te yàlla rek tax moom ci kanam rek lay jëm waaw te loolu rek lañ moo feeñ ci bés bi waaw. incha allah dina baax ci kanam moom ci kanam lay jëm incha allah lu baax moom du am tànk ginnaaw incha allah ci kanam rek lay jëm léegi ban kaddu ngay tàggatoo fi mu ne nii. waaw alhamdulilah comme ni ma ko waxee léegi rek xanaa di ñaan rek lépp loo xam ne def nañ ko ci yàlla nañu ko yàlla nangul fu lu ko làqal ñu ko fu yàq agut sant bi nga xam ne moom lay sant yàlla defal na ko muy lu dëggu ci ñun di ñaan itam déwén ak jàmm ñu fekk ko te tal ko te lépp luñ ciy def ren déwén ñu def ci lu ko raw ci daraje Seexul Xadim. kon jërëjëf sëñ Babacar Bob
mu nekk jëwriñ ci liggéey bi di def ay liggéey yu am solo yoo xamante ne ñu bari ràññee nañ ko ci biir dëkk bi kon su ko defee rek damay xuus daal di jërëjëf ñoo ngi ak waa Ahlu Café jëwriñ baa ngi nii muy jëwriñ Aliou Bopp waaye moom nee na mënta wax ndax daa kontaan su ko defee daa joxe kàddoom rek pour Moussa Diop mën kaa waxal Moussa Diop ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci Saliou TV. waaw maa ngi leen di fay di leen di ziar di kontaan si yéen ndax gis nañ seen taxawaay tamit waaw vraiment kontaan nañ si yéen quoi. jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu depuis ce matin yéen a ngi ci café gi fu café gi toll fi mu ne nii. fi mu ne nii instant yi pare na tàngal rek moo si des waaw instant yi si sexew bi lañ toll nii quoi di ko tàngal. café gi moom daa mel ni pare na. waaw léegi joxe ko jaamu yàlla rek jaamu yàlla yi moo ci des fi mu ne nii. waaw léegi yéen a ngi ci préparation pour sexew ak yu mel noonu. waaw démb lañ ko defar sax mais instant yi dañ koy suukar tàngal ko waaw loolu si des. waaw pour jébal ko sama gars yi quoi. macha allah loolu am na solo léegi ñaata mbana ngeen toggagum café. benn mbana café lañ togg ak benn mbana sexew. Très bien loolu am na solo mais ñu gis ne daaw da ngeen a tooyloon a pare ren mu mel ne da ngeen a xaw a naaj lu waral loolu. waaw ren xam nga jigéen ñi am na ñoo xamante ne ñoo ñëw c'est que taxawaay bi tamit am na fu mu manqué quoi waaw te fii daa xaw a xat te yite yi ñoo bëri waaw loolu tamit lépp si. loolu am na solo ban soññe ngay soññe ñi nga xamante ne ñoom nga àndal ci liggéey bi pour ñu gën a góorgóorlu. waaw maa ngi leen di soñu pour ñu gën a góorgóorlu di si farlu quoi waaw ndax tey la jóg bi da see am solo mais des fois nag dañuy guddee ndax am na ñoo xam ne fii lañ newoon ba 3 heures waaw te loolu tamit xam nga des fois nga bëgg teel a yeewu tamit day xaw a métti quoi loolu tax. liggéey bi am na solo macha allah ñoo ngi lay sant di la gërëm ban kàddu ngay tàggatoo. maa ngi ziar ñëpp di bëgg ñëpp kontaan nañ si taxawaay bi comme sama gars yi niñ taxawee fii moom macha allah rafet na soxna yeeg góor ñi tamit niñ taxawee tamit lépp rafet na quoi waaw di kontaan si ñoom nan lañ ko defee ne déwén incha allah kenn bañ a manqué ci barke borom màggal gi. allahumma amin sëñ Moussa kaddu yi am na solo trop defe naa sëñ Aliou ni mu ko bëgg woon defe nga ko noonu ñu ngi leen di sant di leen gërëm di rafetlu seen liggéey wax dëgg naa la gis nañ seen taxawaay ku leen gisul sax dégg na leen wax dëgg naa la ay jàmbaar ngeen trop ngeen am pastef lool ci liggéey bi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal tawfeex. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm ci seen télévision Saliou TV ñu am mbégte ak bànneex di toog ak kilifa yoo xamante ne ñu bari xamees nañ leen ci liggéey bi ci seen taxawaay su ko defee rek damay njëkk a nuyu ki nga xamante ne mooy jawrin Demba Diouf jawrin ñoo ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci Saliou TV. waaleykum salaam mbokki xanaa di nuyoo di jaar télévision bi mag bi nga xam ne moo ñu fekk ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi muy Saliou TV avant tout d'abord dañ leen di ñaanal tawfeex ak taysir ak yokkute ci darajay Sëriñ Tuubaa di ñaanal Sëriñ Muntaxa Bachir yàlla bàyyi ko fi lool mu yàgg fi lool te ànd ak wér suñu wasila Sëriñ Ismaïla Diouf yàlla yàggal ko fi ñu ñaanal ñi nga xam ne ñooy màggali ñu dem ci jàmm ñëw si jàmm xidma bi nga xam ne moom la ñu yàlla natoo tamit ci liggéeyu suñu bi ñu daje ci ak lu kawe suñu njort daje ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa ci barki Sëriñ Tuubaa. jërëjëf kaddu nuyoo bi am na solo trop ma lay laaj ban impression nga am ci liggéey bi nga xamante ni gars yi nekk nañ ci depuis ce matin ba léegi. mbokk mi Sëriñ Pape loolu soo ma ci laajee wax dëgg yàlla dinaa ci sawar a tontu parce que bis bi jàpp naa ne bañ ko dëggmale gars yi ñoo ngi ci def liggéey bu mucc ayib tey jii rek moo ci mucc ak démb wax dëgg yàlla kenn fanaanul këram suba teel bi ñëpp a teel a ñëw ñu dëggmal liggéey bi ba yàlla xam na ne instant yi nii yàlla def na ci tawféex jàpp naa ne ci finition yi la ñu jubal wax dëgg yàlla gars yi ñoo ngi leen di jokkañaax di leen gërëm ci loolu nag may fàttali rek xanaa maanaam bés bi bañ koy tàmbali lu tuuti la woon comme li ñuy wax ci liggéeyu sëñ bi rek maanaam tànk sëñ bi amul liggéeyu sëñ bi amul tànk gannaaw tànk kanam rek wax dëgg yàlla suñu liggéey bi ferndil na ko tuuti na ci suñuy jëm waaye màgg na lool wax dëgg yàlla ci jëfin parce que comme li ma wax léegi rek bañ koy tàmbali lu tuuti la woon
ñu ciy def di ci def ba jamono ji yaakaar naa ne wax dëgg yàlla suñu liggéey bi tamit ku ko déggul tamit gis nga ko wax dëgg yàlla di loolu foofu ma ciy jaajëfal mbokku taalibe yi bu baax a baax a baax a baax a baax wax dëgg yàlla. am na solo waaye laaj bi ma la bëggoon a laaj naa ko ñu bëri nag daaw damaa gisoon da ngeen a teeloon di am na solo kontaan nañ ci trop xanaa damay jox ki nga xamante ne mooy Serigne Ablaye Ngom moom itam mu barkeelu ci tuuti rek Serigne Ablaye ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci Asalihu TV. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi gannaaw moo leen nuyoo ziar leen di leen balu ak te di leen balu ak di ñaan sunu borom boole ñu bal xanaa di kontaan ci site bi nga xam ne moo ñu dëpp suñu micro muy Asalihu TV di ko ñaanal vraiment liggéey bi yàlla na jëm kanam vraiment liggéey bi rafet na trop macha allah jaar na yoon trop xanaa di la ñaanal yokkute rek ci barkeb sëriñ bi waa comme ni nga ko waxee rek suñu jawrin Demba comme ni nga ko waxee rek liggéey bi moom amul tànk ginnaaw tànk kanam la rek su ma yeboo wax ne comme niñ koy waxee rek bari ko ci mbartal la boo ci tegee sa loxo pause mu dem boo ci tegul sa loxo muy dem kon nang ci fexee teg sa loxo ngir la waay bokk ca ñi naan ñoo koy puus loolu daal laay soñ sama bopp di ko soñ ndaw yi ndax vraiment liggéey bi ku ko xool au début ak tey fi mu toll nga xam ne avancement am na vraiment ñu ngi koy sant yàlla di ko sant sëñ bi. macha allah kaddu yi am na solo waaye laaj bi ma la bëgg a laaj mooy liggéey bi naka lay demee par exemple tey su ngeen noppee fii da ngeen a war a préparer waat déwén da ngeen di commencer maanaam cotisation pour jëmale déwén am dañuy bàyyi ba muy jege si ñu commencer laaj ay cotisation wala naka lay demee. waaw boobu aussi ma profité di lancer message gars yi mbir mi moom amul bés bi la démarré vraiment bu magal bi jëlee ñoo ngi woowaat ñëpp fas yéene commencé waat takkaat laxasaay yi waajalaat déwén ndax boo xoolee sax am na programme yu bëri yu nekk suñu diggante fii ak magal déwén fii ak magal bii di ñëw am na programme yu bëri yu nekk suñu diggante ndax dañ fiy programmer ay programme yoo xam ne lu mel ni conférence lay doon ak yu mel ni comme journée way dawlu ak yeneen programme kon xam nga ne su ma yeboo wax ne dallu amut chaque jour ci liggéey bi lañ nekk chaque jour ñoo ngi ci liggéey bi di soñu ñëpp te xam ne bés bi moom amul naa xaar bu déwén ma door a commencé participation moom ku ko mën tey mën ngaa joxe tey jëmale déwén loolu moom amul frontière loolu rek laay lancé gars yi pour ñu bàyyi ci xel. macha allah amati na solo trop léegi ndekki yi gars yi commencé nañ ko distribuer léegi añ bi gars yi taal nañ ko ban soññee ngay soññee ñi nga xamante ne ñoo nekk ci waañ bi ci jamono ji. xanaa li ma leen di soññee rek mooy ñu farlu góorgóorlu fexe baral liggéey bi ndax am na ñoo xam ne bu ñu añee la ñuy yeewee ko fa yéenee dem magali kon mbir mi lu mu gën a gaaw gën ñoo arrangé ndax am na ñoo xam ne ci ngoon gi lañ fa yéenee magali am na ñoo xam ne nag mën na ñoo xaar ba suba mais liggéey bi lu mu gën a gaaw gën cee baax ndax fi mu ne moom kenn toogut. am na ñoo xam ne pare nañ tembe pour dugg Touba fu seeni siyaare yi kon nag lu mu gaaw rek xeeb nañ ko xëy na nag comme niñ ko waxee sànq naaje na lool mais mënu cee ñàkk ndax loo gis moom avancement day am te loolu lañ doon ñaan yàlla xëy na liggéey bee dem ba ëpp kawe ba jegi fi ñu ko fooge woon kon nag nii rek la mën a demee faw mu naaje te gëm naa ne bés bii di ñëw at yii di ñëw ci lay gën a naaje ndax liggéey bi ci lay gën a yëngu ndax bu ñu xoolee début ak tey kon xam nga ne liggéey bi day avancé kon naaje bi moom il faut ala kulli alin day el di am ndax dañuy ñaan yàlla chaque at muy gën di yokku di gën a kawe loolu nag ñu koy sante sëñ bi ndax sëñ bi moom ay mbiram moom xëy na su ma yeboo wax ne dañuy sabablu rek wante moom moo ko yoral loxoom di ko doxal waaye xëy na ñun ñoo ne ci
kii nii rek mais sëñ bi moom moo yor ay mbiram di ko doxal xanaa ñu ko santé rek te di ñaanal vraiment site bi nga xam ne mooy Saliou TV di ko ñaanal yokkute vraiment di leen ñaan nag yéen ndaw yi yéen nga xam ne yéen a ngi connecté wu di dugg ci réseaux sociaux yi liggéey baa nga fa boo fa duggee nga abonné bos cloche bi cloche de notification bi xam naa noonu lañ koy waxee sax waaw mais ngeen abonné vraiment ngeen yokk niveau bi vraiment loolu maa ngi leen koy ñaan bu baax a baax a baax ngeen jàppale ko bu baax a baax a baax vraiment liggéey bi moom am na solo trop am na solo trop. jërëjëf jëwriñ Ablaye Ngom kaddu yi am na solo trop waaye itam soññe bi nga xamante ne soññe nga ko mbokk taalibe yi pour ñu mën a abonné wu ci Saliou TV pour gën a yokk liggéey bi loolu itam ñoo ngi la ci sant la ci gërëm su ko defee rek damay jox ki nga xamante ne mooy jëwriñ Cheikh Pouye moom itam su ko defee rek mu mën a soññ mbokk taalibe yi Sëñ Cheikh Pouye ñoo ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci Saliou TV. waaw ziara fop alhamdulillah ziara Saliou TV ziara mbokkum taalibe ke fop ziara Sëñ Demba Sëñ Abdoulahi ziara mboolem góor yàlla ke teew noon jeetaay ne fop njeg ta mbégte paax na liggéey fa sellu ta liggéeyaayo rawatina ak kene ta ngeen na besan ta nantaaye ceggu dayo no tolluwaayun na jamano tolooritnayo ndax o ɗeetanga ka goɗeerna no njaƴ toloortun ne a ngumnooxo mbosine liggéeyano sirnoxe kenge ka kawena yuk lool no jamano tolooritna ndax jamano a laacay mayu yit a jaaɓay jamano to suñu borom moom wat ke no paɗoxe muk nu kete digaluna te ref ndigal nenge nak te ref fop a dabaat na l'islam kon in fop i ngumnooxatanga ndabnooxaat na liggéeya nenge sat côté kemtilay katanin canta rooguna paax a paax to it cant moom mu i santitna rek suñu borom baat te waral besane tolooritna te tolooritna ziara nuuna paax alhamdulillah. jërëjëf Sëñ Cheikh Pouye xa kaddu xe a njegay solo trop waaye mbokkum taalibe ke ngis na fa ndiik i ke na liggéeyane a mbi'a kemtilay katan del pour fop a yemb pour te mbay no cooxo jaamu yàlla ke kene itam gis-gisanum ga'o tege fa soñekum andona wa andoona yee den a coox. waaw kene moom in way nantaan rek comme ne ta geenooritna ndax itte wayerno moƴo kawe ka layonge julitane a refna ɗata tumburanke o cooɗin ta ñaam o cooɗin ta yer kene tuyaabana suñu bon rafid te ate paɗoxe feet xel wayerno misal ndax a keena lala andona a kawe ay lool na keena ke andona na keena kawe u ke ta fog ndigante paɗoxe fa roog kon rafaranga ru andona fop a ngeenora tay nene o kiina inora Dakar wene Thiès wene bo Casamance Gambie fop a ɓeeraw talin ne andona ka njalayo a Touba a ngar bo kama Njaremal ne ta mberndel ten a mbertel no jeetaay Serigne Ousmane ne yakarami kanga wara mengoor fa saax re ndax Darou Rahmane o i lay kon re andona i lay saax re it wene a keenel ta ngeenooxan liggéeyan ta liggéeya it gacce ngalaama yoox ndax ke warna in kanata in wete kemtilay katan to sirnoxe ka laya xun liggéey nan liggéeyum rek ka nam ngo rafid waaye nam ɗangeen ngo rafid liggéey kiron liggéeyame anam ittene moom fo kawene ku doye doy muk ndax paax moom o leng dababil ke bu dab naal ne fu yeene ne waaye kemtilay katan o paɗoxe sañani ñaan no keta yeene na kon liggéey ne moom alhamdulillah rek o i ngar ko laya to cant moom oxu santuna suñu borom a ɓaat ka ngi kemtilay katan Pape Alassane i nga'una le xa xeewal axe wax dëgg yàlla ande faydat tubaarkala fop a ñaaƴay waaye xa xeewal axe itam ka jeg ma andona ma taxata ka jeg kana fi'an fogaami fa lay fa ɓor ye fi'an il faut oxu refna a suto tuutum a atin tege pour tiye moƴo ñaaƴ ndik ban soña te ref ina andona wayano coox we andona ka cooxte o xa tuut den pour ka xendan na besane pour ka taraluna alhamdulillah menge yit na kena lenge te refo xa termaqe mbokatoorna suñu borom moom kananta ron ngeen no mbokatiranda xa terem nuun suñu borom aya rafda rafid ke o derem oxu refna derem waaye soɓan ka i mbokatir in xa terem in bata ref million suñu borom ru rafda oxu refna ka geenu nga tafid million ga langa kon mbokatoor ne moom te suñu borom mo digal na in waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafaraqu kon ndigal suñu borom te mbokatirna xa tuut ina xene bo ta tolooran toloowaay ne kene te ref ka andona in fop o mbaro moƴ ce ngaƴ xel to andona ye tafda la feet a kawe kay lool ndax suñu borom oxu rafidna rek o sed
kon mbokatirne ana te mbokatirna itennenge ta fokatranda in afokatranda yon in afokatranda ñew in it a xoya in ke andoona te suñu borom a bëgg ka nga ittenu nu fop a war a ref kon in way ngoya mboolem Darou Rahmane mboolem oxu saqna kalaama seereer nu ngar i liggéeyano oxe jarena liggéey na bes man ne andoona te xoyiro ngar i santitaamo a roog kon ngar santitaamo roog nak re i ngumnoo xay ngen Darou Rahmane mbogel na tariqa ne oxe genina saxre refa sirno signe isma kenge nu reko ngumno xaat nu njaabay gondre ndax Rahmane moom yërmande rek a yoontu kon mene xu ɓeerna me rek wara o yegte nu saxre andona ye berebani sipena sipey nu côté kawe u ka andona wa ando misalo doomi adama kon rafaranga oxu andona o genay kam saxre wara o humno xaata paax andona liggéeynore na l'islam to liggéeyanenge liggéeynore l'islam ko war fi te ka kawe na njor koro genoxte kena lay to xu garna niw tong saxre bo jabo gennu saxre yaam melokan ne genorona me kon in wen saxre mo ñangum no xatu na yoon mo ñangum no xatu no liggéey dabit nu ka andona te suñu borom a digal in to ref ndigal len waliw keroog fop te ref ndigal ne xesip na jumayan ndax jumayan ne kat akawe ay ndigante sereer kam mo xet sereer lool to it a ref ka andona ka jaabe na kam took fa langoox kon in fop i moƴo mbi'o yitte ngum no xatu in xutut ne gappo fop in xutut ne Darou Rahmane fop i mbokator ngumnooxo laxasooxo bo sene liggéeyanato oxe jarena liggéeyan te ref ndigal ne i ndigal lena ndax o sirnoxe oxe puukare ora képp oxu andona xe liggéeya dabit na Serigne Bamba ndax o te menge rek a yara in nu ke ta nampaltata in pour i liggéey in fop i njeyitin liggéeyan no xe jarena to ref ɓeerna na doole kon in way santita jeetaay paax faal yaram alhamdulilah Serigne Cheikh machallah i content lay paax a paax waaye itam sako na wo ñaan itam laam i ngaya kenof o refu yaal Pastef lool wax dëgg ne la i ngaya liggéeyane yàlla sam roog fa andoona te jeg fop a fi'anong tawfeex fa taysir a yoɓana mbir ake wax dëgg ne la xa kaddu xe a njegay solo lool a fi'angaan rek i ngaƴ ngo o tàggatoo waaye itam ñaanana Saliou TV fane andoona te garu pour a couvrir événement nene andoona nuun wetege alhamdulillah Saliou TV o te liggéeyana xooxum ndax resoobna jofum na cant tegtangiran muk fudukate muk ndax oxu santna roog a ɓaado to me tegna jofum menge canto xeƴa oxu ɗeetan jel benna fo men tolluwayna fo me i ndabanna yakar ka ɓaat kel a paax liggéeyane koy alhamdoulilah yox comme laytuna te ref xa kaddu xa pala kana xa te fop a dakwaat nu cant rek ndax nu cant ne i ngooyna ne mose ne jaɓ ka bo mbag tak kon Saliou TV nuno an ken namna liggéeyano Serigne Bamba an ken namna liggéeyano Cheikh Ibra an ken namna liggéeyano Serigne Ismaila Diouf Nouroullah fu mboolem góor yàlla ke suñu borom a kawe ena nun na liggéeyanenge bon jegtin na kawe na njor fu mboolem taalibe ke andona te mbog jeetaay ni suñu borom ita jaɓana in cant ne andona te a fokati nu cant ke andona ye moy ke muk xadna bo alaxira ndax ndimbal suñu borom way xat te paax ndax yaakaar a jegay ndax xu njaaj mu da ndeg mal nayo a tolorton nen tolluwaay ne anda nampateyo na l'islam kon gàcci ngalama waaye nag paax ye doya i moƴo ngum no xaato paax ñaan ne daal an suñu borom a tenka in no jof a tenka in na siratal mustaqim a moƴo xiirtala in na diine ne bu taalibe na mot na sik i ngum no xaato andona ye te jege pudax ndax góor yàlla ke mosna mo xome alo pudax a lelengal to ref kam bamel kon i moƴo ngorgorloxo paax alhamdoulilah i mbegta na paax mbegta jeetaay ne mbegta télévision le Saliou TV suñu borom ret ba kawe indin bata jeg ka kawe na njor nu naal kita naal na liggéey no sirnoxe fop alhamdoulilah ak kasa Serigne Cheikh Pouye macha allah kaddu yi am na solo rafet na trop su ko defee rek damay jox Serigne Demba Diouf moom itam mu tëj Serigne Demba yan kaddu ngay tàggatoo. waa sëñ Pape xanaa di doole sant yàlla bu baax a baax a baax di jaajëfal borom Touba mi nga xam ne moo ñu boole ci njabootam ñu ñëw fii di ko liggéeyal comme la mu waxoon rek que ne Touba li abdin muridin sadiqin lahum bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati yaakaar naa ne kon suñu bokkee ci ñi nga xam ne ñooy xidmal Serigne Touba kon dañuy jàpp ne ñun bokk nañ ca gaa yi texe loolu nag dañ koy sante borom Touba bu baax a baax a baax a baax ndax nee nañ képp koo xam ne jóg na di liggéeyal gaa yu baax yi rek maanaam yow sa payu ëllëg mooy aljana gannaaw loolu ma gën a soñaat sama mbokk taalibe yu baax a baax a baax di leen xamal ne yoon wi ñu nekk ni maanaam ay ndaw lañ di ko def waaye du yoonu ndaw daanaka ay mag jëmm
ñoo koy taxawal kon nag suñu yàlla dimbalee bu ñu nekk ay gone di ko taxaw kon nañ dollee sant yàlla bu baax a baax te ñaan yàlla mu saxal nu ci liggéey bi di santaat yàlla bu baax a baax di gërëm Assaliou TV di ko ñaanal télé bi yàlla na dem bu nekk site internet bi yàlla na dem bu nekk ay télé ci barke Maam Borom Touba wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na lool ci biir Daaru Rahman bi ak li ko wër di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin waaleykum asalaam wa rahmatullahi wa barakaatu Serigne Demba Diouf kaddu yi amatina solo ñoo ngi lay sant di la gërëm waaye itam di rafetlu taxawaay bi mu mel ni daa am la ci bëgg a yokk. waaw am lu ma bëggoon a yokk rek di gën a soñaat mbokku taalibe yi nga xam ci li nga xam ne mooy Assaliou TV bi ngir ñu dooleel ko yaakaar naa ne képp kuy dégg suñu kàddu rek yor nga téléphone smartphone bu mën a connecté wu yaakaar naa kon nag yomb na ngeen dooleel ko ngeen dugg ci site bi ngeen abonné partager te di commenter loolu dina dolli liggéey bi bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah kon comme ni ko jëwriñ Demba waxee rek su ko defee yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi yor seen téléphone mën ngeen a dem sur YouTube ngeen tapé Assaliou TV di ngeen ko gis ngeen abonné waaye di aimer di partager su ko defee rek damay jox Moussa moom itam mu barkeelu tuuti moom xam naa damay wax ak moom séeréer Moussa in way simnango jaajëfalango waaye itam ndalnango no télévision Assaliou TV. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu in way simnayo nuun santayo nuun a paax wax dëgg liggéeyane mat macha allah anum daal daanaka ke warna lay daal nun cawrin ke nu layani yo in santayo nuun daal to moƴa ñanan a paax sa roga moƴa fi ana in daal i moƴo saxon taalibe rek barke borom Touba to ba dara yaqan na in daal roga xeera in daal no sax no taalibe rek fi anga daal xayri moƴo mbago ndamona liggéeyane paax a paax to it wax dëgg ino moƴa content o paax it comme nene te ñaaƴtamat wax dëgg i mbegayo te paax kon a fiyangaan daal in way ñaana ay Assaliou TV fane o ten it yasam roga moƴo doole in a paax bo mene bugna fad roga fadandin maaga na barke no yaal besane yaam koy wax dëgg o yaal besane mat rek yaal besane mat ku kiina fosano ten rek tota degno ten rek ka warna waago ref fuk waaw kon Siñ Pape i ndaknaat ngo micro le jërëjëf Siñ Moussa wo saax re xeɓanga lay fop a ràññe'angio na Pastef saax re ku na nqewitna woxa taaga ɓek taaga o tuutof bo pare fa doole of wax dëgg na la kene a ref ka andoona mayu a seede an yoon saax re kene manam xa fi'un na wo ye manam o sawar fool wala o faax fool xa waral kene wala roog o ɗeeta oxa feluna rek ta fi'anin Pastef a nene xa waral kene Siñ Pape comme kene lam taxamoona rek saax de wax dëgg kam gar soɓa den meeke wax dëgg ta mbugaamo to wax dëgg xayna fi'anima den dara ta mbugaamo a ndamaamo wax dëgg a ndamaamo a mbonkaamo te tax wax dëgg maxey moƴa ñaanan den daal yàlla sam roog a fi'ana den tawfeex rek na barke nu yaal besane la mi moom wax dëgg xëyna fi'im dara xëyna den de mbaaxu rek moom wax dëgg fi'im dara di koy yàlla sam roog a fi'ana den tawfeex a paax rek waaw mi moom wax dëgg a mayanga a neewanga mi moom ku fi ma rek xeefaam ni mi moom nantaw fi'im dara waaw
nanta mum fi'im dara xëy den de mbaaxu rek saxare jegima tax der den jegima tax den te tax yaasam roog a fi'ime jam te sax me dak waaw. jërëjëf Sëñ Moussa i kontaane a paax in way santango ngidmango a paax ngeɗanango ke andoona te o sakwa na daran te ref o ngidim yasam roog a fi'ango ten na daraja Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullahi wax dëgg na la ko ref jàmbaar lool wax dëgg na la fop a seede'ani yoon saax le oxu andoona wo xen saax le rek daanaka o layanga fo ten xa kaduxa ta layonge xii Moussa wax dëgg na la o kiin o ceg o Pastef wax jàmbaaraan kene koy wax dëgg na la oxu roog a fi'andoona taw feexaan gon in way santango ngidmango to njaajefalango a paax ngeɗanango tawfeex fa taysir waaye itam roog a fi no poos ke dara comme ne oustaz Alioune Sala Faral dafa layta laam kene itam a jegay solo wax dëgg na yàlla gon a fi'angaan rek gidima oxe andoona te ref o caméraman a ref Serigne Saliou wax dëgg na yàlla tintam a ref jàmbaar lool oxa ɓoyle xool na itam i ngeɗa roog rek subhanahu wa taala ta fi'anen tawfeex fa taysir waaye itam a yokana in seen ne bo képp ko andoona in way naalano wala fo sakwano tege i mbado maaga gon a fi'angaan rek i santawo fop ngidmawo fop wasalaamu aleykum wa rahmatullahi rahmani taala wa barakatuh. waaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen télévision Saliou TV ñu am mbégte ak bànneex di leen dalal waaye itam di dalal soxna Yacine Ngom di jëwriñu xale yu jigéen yi soxna Yacine ñoo ngi lay nuyu di dalal jàmm ci Saliou TV. waaw ginnaaw bi ma sante yàlla julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di sant Saliou TV di ñaan yàlla gën a yombal liggéey bi liggéey bi nag macha allah comme ni ngeen ko gisee nii wax dëgg fa yàlla li ñuy ñaan yàlla rek mooy nay yokk chaque année parce que at bu ñëw rek wax dëgg yàlla dañuy gis ne évaluation am na loolu nag dañ koy sante yàlla di ko sante borom bis bi tamit ndax borom bis bi moom defe naa ne bisam bi lu ci waay def rek incha allah doo ko réccu waaw. ñu gis ne chaque année liggéey bi ak Pastef bi day mel ni day gën a yokku loolu moom lan moo ko waral lan moo ko def ci yéen. waaw ndax liggéeyal Serigne Bamba moo demee noonu booy liggéeyal Serigne Bamba xool nga ciy demee looloo tax loo def rek da nga koy xeeb boo defee at mii lii da ngay yaakaar ne que defee woon dara bu ko defee bu ëllëgee da ngay gën a renforcer yokkaat sa force li nga defoon nga doubler ko sinon nga tripler ko sax ndax da ngay xeeb la nga defoon daaw loolu moo tax chaque année mu gën a yokku loolu la. macha allah loolu am na solo waaye daa am loo xamante ne seetlu naa ko cette année ci daaw da ngeen a teeloon a pare ndekki li joxe ko jaamu yàlla yi waaye ren moom daa mel ni da ngeen a xaw a naaje lu waral loolu. waaw loolu manque de communication moo xaw a am ci côté boobu noonu manque de communication moo xaw a am ci côté boobu parce que bu ñu sañoon ni mu doon demee rek lay demee mais souvent mooy loolu manque de communication day xaw a am loolu defe naa ne tey mën nañ koo tuddee njuum te incha allah ëllëg du demee noonu bu soobee yàlla. kon beneen yoon da ngeen koy teel a corriger pour mu bañ leen a dal. waaw incha allah parce que ndekki moom ndekki la añ la. loolu am na añ bi moom fu mu toll gars yi daa mel ni ñëw ci. añ bi léegi mu pare incha allah boo xoolee soxna yi nii ñu ngi tey bu ñu tayee rek dañuy daal di baaral tuuti daal di sóor incha allah ñu daal di añ dem màggali léegi mu pare incha allah. waaw teel a pare bi moom gars yi soxla nañ ko ndax daa mel ni dañoo war a gont màggali te loolu nag da ciy am solo lool. incha allah léegi mu pare loolu moom amul problème bu soobee yàlla moom xam naa njuufeen yi léegi ñu bëgg ndax léegi mu pare ak fayeen yi. léegi liggéey bi am na solo trop waaye nag daa am foo xamante ne bëggoon naa la faa poser question muy seen ñàq bi ngeen xamante ne da ngeen koy joxe ci bés bi loolu moom naka ngeen koy defee da ngeen di def chaque fin du mois kenn ku ne comp ci ab tuutam joxe wala nu muy demee. waaw loolu moom kenn ku nekk rek ak ni nga ko mënee am na ñoo xamante ne si chaque fin du mois dañuy jël teg à côté mu jëm ci loolu am na ñoo xamante ne si nag dañuy bàyyi bu bis bu ñëw ñu génnee seen asaka yéene donte que nit ki xam naa ne bis bi liñ ci yéene yëpp mënuñu koo génnee mais ñu génnee rek li nga xamante ne foofu la suñuy doole toll ñu daal di koy joxe boole ko ak xeeb lool nag macha allah. loolu am na solo waaye nag laata ma laa bàyyi il faut ma tooñ la nag daaw waxtu wi da nga amoon Pastef lool lu ko waxtu bi kilifa bi dafee ne woon daa waxtu bi kilifa bi dafee ne woon looloo tax. nga am Pastef mais cette fois ci moom da ngaa xaw a oyofal mbir mi. ren moom damaa kii nii moo xaw yaa ma gën a xam xel mi daa xaw a sori looloo tax. loolu baax na kontaan naa ci yow jërëjëf soxna Yacine jërëjëf.